da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ak foo toj ndax yaa moom foo jub yow bay xool ñooy faral ak ñoo dul faral ñoo jox ak ñoo dul jox men yow alal ji yàq moom Faye Diouf tey du yow tey dama doon dénoncer li xew tey du yow Faye Diouf waajal sa bopp Faye Diouf waajal sa bopp ci biir semaine bi man maa jàkkaarloo jox man nag maa ngi sant yàlla yoroo sama dund te yàlla mu ngi may sagal boobu ba tey ba ma toll ni ma toll mais yow Faye Diouf li nga nekkee dañu cee bàyyi ngay def lu la neex di jëfee nu mu la neexee forge te kenn du ŋaam kenn du wax pourquoi ça téye kii. Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor.